mbaa yaa ngi fàttaliku bàmmeel adduna bi dafa gàtt safara dafa metti wallahi safara dafa metti depuis ñaata at yaa ngi ci politique nekk ci ay dossiers yu louche yow xam nga yàlla xam nga sa borom xam na nga nekk ci ay dossiers yoo xamante ni yu doy waar la te xam nga ni yàlla dina la ko atte te bàmmeel ang lay xaar xatuk bàmmeel mbugalug bàmmeel ñaata nga xamoon ci ay politiciens yu mel ni yow ana ñu tey ñu ngi ci suuf dee nañ ñu ngi leen di atte ñii amaana ñu ngi mu ngoog ñii amaana ñu ngi mu ngoog yow xam nga yàlla xam na depuis ñaata at yaa ngi ànd ay position yoo xamante ni xam nga ni safara xëj na ci sa safara xëj na ci depuis ñaata at yaa ngi signé ay mbir yoo xamante ni xam nga ni mbugalu bàmmeel wallahi mu ngi lay xaar la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam depuis ñaata at yaa ngi ci ay télé yaa ngi ci ay émission yaa ngi ci ay rajo nekk ci ay mbir yu xaraam ay programme yu xaraam di ko publicité di ci woote wallahi bàmmeel ang lay xaar bés penc nag day gën a metti wala adabul axira bés penc nag mooy gën a metti depuis ñaata at yaa ngi ci ay mbir yu xaraam ay bokkaale ay njabar di njabar ay nit di yàqal ay nit mbugalu bàmmeel ang lay xaar bés penc ang lay xaar tuub leen gaaw nañu tuub dellu ci yàlla avant bés boobu di ñëw wallahi safara dafa metti wallahi lazim